assalamualaikum. Maa ngi tuddu Amadou Anne, nek responsable des travaux au niveau de la commune de Parcel Assani. Voilà, comme ni ngeen ko gisé tay ñi ngi fi sama ginnaw, ñi ngi am li nga xamné moy construction imagerie, un bâtiment d'imagerie d'une surface de 104 mètres carrés, longueur 15, largeur 6,90 m. Donc c'est un bâtiment qui va abriter les locaux de l'imagerie, comme les radios, ak scanner, ak échographie. Donc, liguey bi comme ngeen ko gisé commencé na la semaine prochaine. Semaine passée du moins, la semaine passée. Donc semaine passée nous avons commencé, tay ji ni am une semaine ak 4 jours je pense. Donc comme ngeen ko gisé ça a tellement avancé actuellement, on est à phase chaînage eau, ni wax poutre fofu lañ tollu. Donc ci caractéristiques techniques, c'est un bâtiment très modulable. Parce que fiñ toll li on fait les structures ossaturées ginnaw les murs porteurs li ci bir yépp espace vide la mën nañ ko moduler comme ça nous ñu nexé avec des cloisons donc ñu ko def fi ci hôpital Mame Abdou pour venir en aide l'hôpital en termes de imagerie parce que gis nañ né parcelle képp ku fi def lu melni radio wala scanner dañ lay yabal fi nga xamné moy CTO wala yenen hôpital yi lolo tax le maire Devin Sané nous a contacté en tant que service technique ak ñi yor walum tabax ak yoy ci mairie bi ñu concevoir ay plans défar cahier de charge yi and ak wa bureau des marchés publics ñu lancer marché bi tay ji gis ngeen ñu ngi fi di contrôler travaux yi comme il se doit gis ngeen ñu ngi avancer actuellement maçon ya ngi liggéey même les week-ends donc comme ni ma ko waxe sank ñu ngi ci en phase très avancée concernant les travaux légui ñu tek chaînage eau yi moy poutre yi bu ñu paré dal bi ensuite les second œuvre. Bâtiment bi nak lutax mu spécifique boko tabaxé ba paré dañ ci def ay protection parce que on utilise des machines yo xamné day génné ay radiation donc yone la buñu liggé bâtiment ba paré ñu def ay protection ñu fay défé ak ay feuilles en plomb des feuilles métal yo xamné mom lañ tax ci mur yi buñu ginaaw lool ñu tax ci ay plaqueo comme BA13 pour protéger ñi nga xamné ñoo nek ci alentour bi ak ñi fay liggéey lool moy spécifique bi neen ko gisé ni tamit structure bi dañ ko préparer ci no xamné tay ji buñu démé bo wara def élévation pour yenen pièces mën na nek parce que c'est soralé nañ ko ci fondation bi ak ci li nga xamné moy élément porteur yi kon dal ñun lool moy suñu wall ci liggéey bi Jamil Sané denk ñu ko ñu koy doxal muy wallu technique ak lepp lu jëm ci tabax ak li nga xamné moy spécification technique yi nga xamné buñ ko téggé liggéey bi dina yow té dina yag ci loolu lañuy dox mom lañuy liggéey di ko andé ak le maire Jamil Sané.
assalamualaikum askanu parcel aseni mang leen nuyu kenn ku nek sa tour ak sa sante di leen ziar yeen ñep di leen balu ak te di bal ak ñep di leen warmal bu baaxa baaxa baax mangi tuddu amiko leña nek adjointe au maire bi nga xamantene mo chapoter lepp luy walu sante tay nak fo leen bo leen gisee ma taxaw fi ci chantier bi mangi fi ci hôpital mam abdou aziz bu nek parcel aseni nuyo bi nak lay ñëkke sax diko jaarale ci monsieur le maire ababakar jamil sané mi nga xamantene moy maireu parcel aseni mang koy ziar bu baax diko nuyu diko sargal ci li nga xamantene mom la tambalé ci parcel aseni fi ci hôpital mam abdou nit nak dañuy nan bo amulé santé amo dara li nga xamantene mom lañuy joy bo batay fi ci parcel aseni askan bi diko joy muy walu radio ababakar jamil sané indil nako askanu parcel aseni indi mi nak mo ngi ni ci chantier la taxaw nax nak nit dafa bëgg li ngay wax lu ci nek nga tek ko loxo fi ma taxaw ni mo ngi ni nek chantier ñu nek ci liggey bo xamantene askanu parcel aseni moko taxa juk muy walu radio bi te neena li nga xamantene mom lañuy def fi and ci ay partenaire yu am solo du jariñ wa parcel aseni rek dina jariñ wa geejju way dina jariñ wa golf dina jariñ wa padwa dina jariñ wa ñep ta parcel aseni domi parcel aseni ñoko fi ubbi kon nak ñuy sante bu baaxa baaxa suñu taxawé fi tay di wax ak wa parcel aseni bañuy out dañ leen néwon jox leen ñu bo leen ni joxé seeni choono dina am lu ci wañéku ci yoy jéego lañu tek suñu tank bo batay and ko ababakar jamil sané mi nga xamantene moy maireu parcel aseni ñukoy gëreem diko sante ñewul té loxom ñewul def dara ci posam lepp lu mu am ak ay partenaire ci askan bi lako délo wat fi nak maangi ni taxaw fi liggéey bi bañ ko tambalé le 3 mai la tay le 13 amana nak mënon na ag sax ñu don ñort né dina ag 3 mois mais yalla dogal na mën na fa baña ag sax pour liggéey bi nopi kula dik agn nak bu la joxe ndek nga war ka gem fi lañ leen andilon yi nga xamantene ñoy opéré walu beuti ci katrat li nga xamné da nga waron fay ay 300 000 ag ba 400 000 ñu andi ko fi ci parcel aseni ñepp gis nañ liñ fi def ci 3 jours yo xamantene opéré nañ ñu bari ñi nga xamantene dañu amone katrat lu mat 500 quelques personnes opéré nañ fi may leen ay verre mieux jox leen ay toufay ba tay ji ñi nga xamné daaw ñu gis sax ñu ngi gis kon nak tay bu leen ababakar jamil sañ defalé li chantier bi di dox ñu wara indi radio fi daklel ko askanu parcel aseni nga xamne dañ dan dem ay fan di dem dante di dem fu nek pour difa amé radio tay andil nañ len ko mu jégué len lolu do fay taxi di dem ba di dem fu sori do fay xaliss bu bari di dem fu sori andil nañ len ko nak ba bir parcel aseni tégal len ko fi di len wax ne buñu paré ci jégo yi fan yu new du yag ñi nga xamantene dañu am fibrom di dem ak mom amna ñu bari ño xamantene bëgg nañ am dom fibroma len baré amna opération bi nga xamantene ñong koy waja def ci walu fibrom ak ay partenaire ñu ngi ci yoon bobu ñu ngi liggéey ak ñom da dinañ ñëw fi ci Sénégal jappalé jigéen ni opérer leen ci fibrom té duñu fay dara loolu lepp Ababakar Jamil Sané mo ngi koy def ak yeen and ko ak ñun ñi nga xamantene Yalla dafa dogal ño chapoter li nga xamantene moy santé ci djégo yoyu lañu nekk ak yeen parcel aseni jappaleen ta xamné ñun yeenañu taxajuk ñun yeenañu ñor ak Ababakar Jamil Sané lepp dina baax ku fébar di nga faju jërëngeen jëf.